Ucab FM. li gën a fës ci yéene kaay. Papa Saer Mbaye. simil langu gu tas gu moom la nemmeeku ci langu politique yi yéene kaay yu bëri ca lañu dikk dañu ko nemmeekul jamono ji ki nga xam ne kon ñoom ñoo di waa quotidien ñoom nag ña nga xëy di feesal li nga xam ne kon moom moo di wasaaro gu daanaka moom lañu gis ci coalition yu bëri yoo xam ne kon ñi ngi ci biir réew mi doon dagaan baatu askan wi ci jongante bokk moom li nga xam ne kon ñu ngi ko ci waajal le quotidien yéene kaay ne nag fu bëri foo xam ne kon jamono ji ña nga ca doon njort ak wasaaro mbetteel amu ca ndax nag bëri na ci ay coalition yu ay ñu mer dëggantaan lañu ci gis ba fi mu toll nii am na ñenn ñoo xam ne dinañu seen wàllu ko bopp wut nañ seen yoon woo xam ne kon foofe lañu xàll ngir mën a sóobu ci wàllu ko jongante yéenekaay bi xëy dinu xamal ne état major doon langue politique yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi nekk ci biir réew mi seen ay kilifa fi mu toll nii bëri na si ñoo xam ne kon jaaxale na lool la ko waral mooy liste yu bëri yoo xam ne kon jamono ji gis nañu ko fenn fu ci ne mu fay wasaaroo ñi mer di ko taxawal ñenn ñi nga xam ne kon ci déggoo lañu ko taxawal am ñeneen ñoo xam ne kon ñoom nag ñàkk pexe dong moo tax ñu bokk ci liste yooyu yéenekaay bi xëy dinu xamal ne ba fi mu toll nii Benno Bokk Yaakaar lu jëm ci wàllu ko féewaloo googale mucc ca yéenekaay bi duñu xamal ne luñ ci mën di nemeeku jamono ji nga xam ne kon njiitu réew mi nga xam ne kon moo nekk ca bopp coalition boobu la ñu mu àndal lu ne jéem nañu ko ngir rek mën a bañ li nga xam ne kon moom moo di féewaloo gi waaye nag bëri si ñoo xam ne kon maire ba fut lañu def xaal nañu seen yoonu bopp wut nañ seen ay liste wala ñeneen ñoo xam ne kon moom la ñuy àndal yéenekaay bi xëy duñu xamal ne alliance pour la république ap di ki nga xam ne kon ñoom ñoo di APR ak ñañu àndal yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon ay mbiicoog mbaaloo dëggantaan ca lañu ne yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne liste yi nga xam ne kon moom lañu ciy jot a fésal ñi ànd ak nguur gi ak ñañu àndal ñoom nag jamono ji ay jafe-jafe dëggantaan lañu am ngir mën a xool li nga xam ne kon moom mooy jëm ci wàllu ko li nga xam kon jot nañu ko ci dund ci ay jafe-jafe ci wàllu investiture loolu ñu mën caa saafara sunu naataango yi xëy duñu xamal ne lu wuteeg loolu lañu gisoon ci atum 2014 ci jamono ji nga xam ne kon loolee gisoon nañu ci ñenn ñoo xam ne kon meroon nañ ba feddi géew yéenekaay bi ba tey diñu xamal ne jamono ji kay waa APR ñañu àndal ñi ngi wut wan pexe leen ma def ba lu jëm ci wàllu jongante yi ñu mën caa am ndam opposition bi di ku jëg politique yi yéenekaay bi duñu xamal ne ku ci mel ne waaye askan wi ak wàllu Sénégal yéenekaay bi xëy diñu xamal ne ñoom itam daanaka pëcc xooga bëri na ca lool investiture doon li nga xam ne kon moom la ñu war a samp ñi war a soobu ci wàllu jongante yi yéenekaay bi xëy diñu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon mer lañu def ba fut le quotidien yéenekaay moo xëy diñu ko netti Les Échos yéenekaay ba tey ma nga ca pëcc xoo gi nga xam ne kon daanaka fépp lañu ko gisee ci li nga xam ne kon moom di langue politique yi yéenekaay bi xëy diñu xamal ne ñi ànd ak njiitu réew mi Sud Quotidien yéenekaay ba tey di ko dëggal ne nag luñ ci mën di nemmee ko président Macky Sall ak ñamu àndal jamono ji seen langue gi day langue bu ma sàmba dëggantaala ndax fi mu toll nii wasaaroo dëgg lañ ca jot a nemmeeku yéenekaay bi ba tey diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji nga xam ne kon moom lañu gis ca wasaaroo googe ci ñi ànd ak président Macky Sall ñi ci kujje gi ñoom itam desuñu ci ginnaaw ndax ñoom itam bëri na ci ñoo xam ne kon wasaaroo nañu kenn ku ci ne yaa ngi wut sa pexe yoo xam ne kon da nga mën a am ci wàllu ko jogante yi nga xam ne kon moom lañu ciy jot a nemmeeku yéenekaay ba tey del si waat na ci APR ña ñu àndal li ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko lii di jongante yi moom ña ngay wut pexe yoo xam ne kon danañ ci mën a am ndam laas yéenekaay ba tey ma nga ca lenn li nga xam ne kon gis nañu ko si ñenn ñoo xam ne kon ñoom fi mu toll nii danoo mer ba futt xaal seen yoonu bopp war jëm ci lu nga xam moom jëm ci wàllu ko jogante yi yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne bari na si ñoo xam ne kon taxaw nañu tem ñoom foofu dana noppale ndax kat ñoom nee nañ doonuñu fay wuñu bokkuñ ci xeex bi dañuy toog maanu ca yéenekaay bi xëy duñu xamal ne mer moo ko waral wala boo ko bëgg lu leer yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne bëri na ci kilifa politique yoo xam ne kon fi mu toll nii fan lañ ko féete lu jafee tontu la ba tey yéenekaay bi ba tey diñu xamal nag ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon moom la ñu jàpp niki ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru janvier atum 2022 loolee ab natt la jëm ci wàllu 2024 bi nga xam ne kon ca la fas yéene tànn ki war a jiite réew mi laas yéenekaay moo xëy duñu ko xamal ne bu ñu sukkandikoo ci ñu bëree bëri ñoo xam ne kon dañuy xeltu ci wàllum politique nee na li nga xam ne kon moom la ñu sóobu day ndam li ak li nga xam ne kon moom moo di doxalin waa njeexital la loolee dana ci gindi lu bëre bëri ci askan wi ci li nga xam ne kon moom moo di 2024 ban tànk lañ ca war a taxawee yéenekaay bi xëy duñu xamal ne président Macky Sall li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu local yi day natt boppam ak lii ak langam naka lañ fas yéene taxawee ci atum 2024 yéenekaay bi di enquête ma nga ca ba tey duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci fan wi moom jiitu réew mi moom taxaw na ngir nag mën a jàppale ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ay jëwrinam ci jongante local yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal su naataango yi di ñu xamal ne benn tànnif goo xam ne kon def nañu ko ca mu doon loo xam ne kon dañu ko ca taxawal ngir nag mën a wuy lu jëm ci wàllu ko nekk ni ci jàngu politique gi yéenekaay bi duñu xam ne mouvance présidentielle doon ñu ànd ak njiitu réew mi moom nag li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko réew mi la ñu bëgg langale lu bëree bëri ñu jël ca ndam yéenekaay bi neen loolee ndax dana mën a doon lu antu nuñ ci mën di nemmeeku yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bëri na ci ay diiwaan yoo xam ne jamono ji xel tee na ca lool ndax nag ndam li kan moo koy jël ba fi mu toll ni mu jafe lool ñu
ci tontu yeneen yéenekaay ñoom nag ña nga ca fi mu toll ni xeex bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu investiture yi doon ñi ñu war a samp ngir ñu mën a laaj baatu askan yéenekaay bi xëy duñu xamal ne coow li kay fi mu am bëri na loolu Walfadjri quotidien naka luñ ci mën di nemmeeku jamono ji Ndakaaru moom kan moo koy gagné kan moo war a jël ndam la yéenekaay bi xëy di ñu xamal nekk xeex ba dëggantaan kay foofee la ñu koy séentoo ci diggante ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci nguur gi ak ku jëg politique yi kenn naruta may sa morom dara yéenekaay bi ba tey duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowule képp jëwriñ ñi nga xam ne kon moom la ñu dénk wàllum wér gi yaram bi Abdoulaye Diouf Sarr moom la ñi nekk ci nguur gi tànn ne moo leen fas yéene dugal ci wàllu làngo googale ca Ndakaaru ngir mën ko xëccoo yéenekaay bi xëy duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku du yomb dara ci kii di Diouf Sarr mi nga xam ne kon moom la président Macky Sall ak ñi mu àndal yaakaar ci capitalu Sénégal bi yéenekaay bi Walfadjri diñu xamal nag ne ñi nga xam ne kon moom la doon wëjël ci wàllu ko lang gi nga xam ne kon ca la bokk muy lii nga xam ne kon moom di Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba yéenekaay bi xëy diñu xamal ne taaw la boo xam ne kon fi mu toll nii mën nañoo wax ne moom daal bët bi nga xam ne kon moom lañ koy xool doonul bëtub soppe boo xam ne kon ñi mu àndal moom lañu ko cee xoole critique yéenekaay moo xëy di dalal xel yi diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku tànneef gi nga xam ne kon moom lañu tànn Diouf Sarr bari na si ñoo xam ne kon waxuñu de waaye neexu leen benn yoon ndax ñooñee duñu xëpp suuf si cere ji yéenekaay bi di l'Observateur ba tey ma nga ca diñu xamal ne li nga xam ne kon moom moo di waxtaan wi nga xam ne kon doon nañu ko ci jéem ngir jàmm mën a am fi nga xam ne kon moom moo di diggante Khalifa Sall ak ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoom la amaloo réeraloo ci wàllu tànneef bi foofu la ci diwaanu kan Dakaaru yéenekaay bi xëy diñu xamal ne lenn ci langue politique gi nekk ci kujje gi ñoom fi mu toll ni pëcc xoo dëggantaan la ñu def réeroo ga métti na ci lool yéenekaay bi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku daal Ndakaaru moom fi mu toll ni xeex ba moom nar na caa métti lool kan moo nar a jël raw gàddu ga yéenekaay bi ne dana métti danañu jafe lool ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg kan la maire bu commune d'arrondissement bu Mermoz Barthélémy Diaz yéenekaay bi xëy diñu xamal ne moom nag taxaw na temm nee na nag li nga xam ne kon moom samp na ko di ndënd mii dara du ko sempiloo faaw dana sóobu ci wàllu jongante yi yéenekaay bi xëy diñu xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di Wardini du Soham moom mi nga xam ne kon moom mooy maire ba moom itam nee na li nga xam ne kon màtt na ko du ko baax mbate mu daggee lu jëm ci wàllu woowule di jongante yi moom faaw dana ca bokk l'Observateur yéenekaay ba tey ma nga ca coalition Yewwi Askan Wi diñu xamal ne jamono ji kay coow li bari na ci lool Vox Populi yéenekaay ba tey ma nga ca li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ci ñi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko boo ko gis-gis ak lenn ci li nga xam ne kon moom moo di biir réew mi ak seen taxawaay yéenekaay bi xëy diñu xamal ne wàllu Sénégal doon coalition bi nga xam ne kon ca lañu bokkoon bari na si ñoo xam ne kon feddi nañu géew xaal nañ seen yoonu bopp ngir wut fan lañu mën a jëm yéenekaay bi di igfm.sn moo ngi koy dëggal diñu xamal ne Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly député la nekk ci li nga xam ne kon moom moo di coalition bi nga xam ne kon moom moo di wàllu Sénégal la bokkoon génn na moom kilifa bokk gis-gis gi nekk département bu Mbacké igfm.sn ne bu ñu sukkandikoo ci wàllu Libération janook taskatu xibaar yi mu doon waxal nee na nag moom li nga xam ne kon moo di coalition bi moo ko wutal tur moo ko tudd waaye doxalinu kilifa yi moo ko neexul benn yoon ba tax nag xaal na yoon boppam dafa fas yéene wut ab liste boppam ngir nag dagaan baatu askan ci fi nga xam moom moo di département bu Mbacké ba tey yéenekaay bii di eMédia.sn nekk ci internet bi moom itam ma nga ca coow li nga xam ne kon moo xew ca D-Média yéenekaay bi xëy duñu xamal ne li nga xam ne kon moom moo di direction générale des impôts et domaines ñoom ci boppam jël nañu ab dogal nee na nag li nga xam kon moom lañ doon toppee lenn ci kër yi nga xam ne kon moom moo di kër taskatu xibaar yi doon koppar yu moom lañ leen toppee ajandi nañu ko ba jëmmi jamono yéenekaay bi ne lan ca teg nag mooy li nga xam ne kon moom moo di waa D-Média di Bougane Gueye Dany ak waa këram ñoom nag faaw danañ fi yónnee ndaw loo xam ne kon dana toog waxtaan ak ñoom ñu xool naka lañ ma def ba li nga xam kon moom moo di coow li nekk seen diggante ñu mën koo lijjanti Mamadou Ibra Kane di njiital CDF si doon kuréel gi lëkkale ñuy jiite këru yéenekaay moom moo ko fësal lu ni mel ci yéenekaay bi nga xam ne kon moom moo di eMédia.sn Dakaractu.com la ñu koy jeexale yéenekaay bi nekk ci internet bi ma nga ca mbas mi di coronavirus sunu naataango yi ñu ngi xamal ne réewum Sénégal gaaw tey bi di fanweeri fan ci weeru octobre atum 2021 Sénégal gépp juróom-ñetti nit la ñu gis ñoo am doomu jàngoro ji yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko amoon am na ci juróom-ñeent ñoo xam ne kon wér nañu ci limuñu ci kenn ku ca ñàkk bakkanam waa kër docteur jamono ji ñaar fukk ak ñeent la ñu tiim di leen faj ñaar ña nga Sowetas mbokk yi yéenekaay yaa ngoog dig daje ëllëg inshallah. Ucab FM li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye